ñu gis ni sa doom bi biñ ko faatee juróomi fan lañ ci teg ñu faat Aziz Dabala Aziz Dabala interview bi mu mujjee def mi ngi ko defee ci sa dëju doom yan relation la amoon ak sa doom yan relation la amoon ak yow ba ñu gis ko ci kàddu ci dëj bi ak kàddu yi mu yëkkati woon mu mel ni kàddu koo xamante ni ku énervé wu loon ku meroon la ci faat bi ñu faat sa doom ñu teg si juróomi fan moom ñu faat ko. waaw man tamit comme lu may wax rek ci Aziz li ma bët may xoolee sama doom laa koy xoolee damay wax ni benn kër moo dox suñu diggante day ànd ak suma frère bu ma bokkal ndey ak baay muy Samba. depuis ñu commencé seen soo bi si ñoo bokk benn kër gi ñaawul nice ñu ngi dund mu ngi yaatu voilà amaana relation maam ak Aziz sax ma ak Samba man Aziz daf may woo ñu toog waxtaan ni ñu débat ni dugg ci nit lu tax muy bañ nit ndax man yàlla laa daf may poser question. kon Aziz amoon ngeen ay relation bu xóot sax boo xam ni du lépp lañ mën a wax. est-ce que du looloo waral bi ñu faatee sa doom mu taxaw yëkkati kàddu yooyu ndax loolu mooy dernière interview bi mu def doo ko dem. ah Aziz de li ma mën a wax man dafay ñëw di seet sama frère bi. yaayam mu ngi fii tout près sama ginnaaw tabaski rek fi la ko defee du toog guddi gi léeg-léeg mu maskaw sax ñëw fi seet si famille bi ak yaayam dellu nekk si affaire am mais man daal parole bi ma mujjee dénk ñu ciy wax dalal na ma fekk ma sama nekk parce que sama doom bi ñu faat ni bëggoon na musique bëgg ay showbiz ay rap mais man personne jànguma sama papa dafa sonn si man jànguma ma ni man sama doom yëpp dinaa fexe bañ tekki dara ci dëkk bi man sama rêve loolu la woon. divorcé naa 6 ans seren nangu ma takk jabar ki gaañu ni chaque jour dafa may sonal père marié naa la defal sound man ko man takku ma jabar kër laa bëgg wala oto laa bëgg wala nii tooñ ko mais bu dee comme kaawu Aziz moom moo ma gën a déranger sax sama kaawu doom parce que li ma mujjee dénk mooy nit du mala mais yow dalal dinaa fexe ba adduna bi yëpp dégg la. Aziz moo la wax loolu. billaahi wallaahi wa taalaahi ak waxtu yàlla bi yàlla bu ma ko jiitu moom fi ñu ko tëj noonu fu mu dee noonu wala man fa ñu rey sama doom. yàlla bu ma ko jiitu wax bi ma Aziz njëkk mujjee wax mooy sang bi muñal yow da nga bëgg yàlla muñal mais nit du mala na la adduna bi yëpp dégg na la adduna bi yëpp dégg li may wax président Ousmane Sonko bu dee yaa ngi may dégg Diomaye yow mi jógee ci kaso bi barki démb xëy nekk président bu dee yaa ngi may dégg nit du mala faaw nit ñi dëpp dellu ci yàlla nit du mala foofu laay waxee. gis nga li may wax nii même bu ñu ma rayee li Aziz wax ba ñu rey ko man nañ ma rey après man personne tant que peine de mort amul fii nga jëf ñu wan la jëf bi nga jëf fii la dayoo bi toll ñu jëf la lu toll noonu après nit ñi dañuy dellu si jàmm. mais mënuñu nekk réew moo xam ni tey boo déggee demee ñun la kii wa def kirim Xaadim lay tudd Fallou lay tudd ak Alaaji Abdou lay tudd mais est-ce que jikko yooyu la ñooñu bàyyi si ñun yow nga ni jullit laa rek yéen yi war nga ko rus a def waxuma nga koy wax voilà di bëggee tamit waa kër Cheikh Ibrahima Niass yëpp fu nekk lañ lay woo di naqarlu ndax Aziz su ñëpp la man loolu laa mën a wax voilà showbiz nag nekk na mbir bu bëri tuuma may lancer tamit message muy mbokk artiste am yëpp wax ni deewu Aziz bu si nit bersi na nit ñi dal te dimbali famem wala waajuram yéen bu moon ci mbokkam yi ngeen doxal ko man xam naa Aziz je connais bien Aziz maa ko yar bi muy am 10 ans laa nekk ak moom donte bokkuñu dëkk bokkuñu lu ñuy dund man enrif laa moom showbiz la gëm mais dañuy partager des fois mu laaj ma ni ma nit loo ci xam ma ni ko nit bu ko tubaab gisee si xaj day jaamu xaj bi nit lumière divine la li may wax nag ku xam yàllaa ko xam waxuma ku jàng ay téere wala nga yem ci ay sëg ak sigi li may wax nii laa wax ku xam yàlla moo ko xam Aziz daf may poser question yooyu man yooyu ko neex si man léeg-léeg mu ñëw ne ma sang bi yow rek laay topp man ko toppoo ma bu ngeen feccee clip sangam joxoo ma mun ma bàyyil ma taw la man ko du ma laal taw man seq nañ wax yooyu 2000 nga may jox dama yàgg ngay làkk sama téeméer yow ay sombi ay sam yeneen mbokk yi dañ doon yendu fii di fi fréquenté man ak ñoom tam jàmm lañ mos ñu seq leneen waaw lakum diinu ko ma leem diini showbiz lañ gëm mais li mettil suñu dëkk bi man du ma naan ataaya kenn du fi naan ataaya damay lekki masi kenn du lekki masi may lancer message mbokku artiste am yëpp nañ waaw ndànk mais justice bul nelaw sinon peine de mort boo ko fi tegul man personne li may wax nii bu tey si guddi gi bu leen neexee ngeen faat ma ku rey nit dañ la war a rendi la comme ni nga ko reyee ku jam nit dañ la war a jàpp jam la jarutul ay tëj parce que xam nañ lu xew bu dee ma reyee nit man ci laay am buzz ci laay nekk capot ci laay mais est-ce que ñu nag tubaab yi ñoo bokk ni ñu dundee doon nag du ñu ay tubaab ay négro lañ ay nit ñu ñuul lañ dama ni nit laa wax bu ko tubaab gisee si garab sax day jaamu tubaab bi day jaamu garab gi nit bu ko nit ndax lumière la nit lépp luy baax ak luy taraanga daf ma siy tooñ ndeysaan léeg-léeg mu gis ma ni ma nii dégg naa sa benn aaya nga ni lépp luy leer ma ni ko fii lépp lu fi baax mi ngi baax ngir leeru yonent yàlla Muhammad ba moom dafa may tooj naa ma taalibe Seydina Muhammad man yonent laa ma ni ko man yàlla laa
maam moom seq nañ wax yooyu loolu moom mën naa ko témoin ci moom waaw bu ma jeexee ba ñu waxtaan ba àll bi tàng léeg-léeg mu ne ma man bàyyi ma ci yonent bi loo bëgg mi ngi ci yonent bi man ko man moom maa ngi ci yàlla parce que dañu xaw a bokk jugement boo dégloo interview am ni mu waxee da ngay xam ne xol la waxee ku rey nit dañ ko rey te moom la ñu rey après. loolu moo yéem ñëpp ndax daanaka dernière interview mi ngi ko def fii ci sa dëju doom bi mu nekk nag lu metti moom it anam bi ñu ko faatee nekk anam bu metti lool ci ni ñu ko expliqué ni ñu ko nettalee ñu la doon laaj sa kàddu gu mujj tamit. waaw sama kàddu gu mujj daal mooy comme li ma wax rek muy ñi yëngu ci showbiz borom alal borom xam-xam borom daraja ku yàlla mayul sax maa ngi lay woo sama combat bi. pour vivre liberté nit am jàmm fépp fu mu mënti nekk ku waxati nit lu ko metti ñu jàpp la tëj la ràpp dootoo génn waxuma ngay xalaat di ko def de parce que nit la yàlla dara jàll wala xad karam naa ngir banne Adama xanaa ñun alxuraan bi dañ ko sëlmoo Aziz loolu lay jox ñaxtu man daf ma koy ñaxtu man personne man yàlla bi daf ma koy ñaxtu yow lu tax defoo lii man ko man yàlla laa boo xumaa nit ñi ni ñuy jaamoo yàlla parce que ñii dañoo sëlmoo yàlla ñii di ko dund voilà melokaanam comportement am dina trompé ku nekk mais xolam bi yàlla man mën naa dóor sama loxo ne mi ngi àjjana billaahi wallaahi wa taalaahi ma sikk saakan sama doom mi ngi safara parce que dama ko xam as bi sama doom am da ko am nekk fii ñu bokk koñ bi voilà lu nekk dégg na ko nag Aziz lii la Aziz laa la bu ñëwee ni ma sang bi seexul mu rabbi sëriñ nante bi loo wax ma ni ko taw feex de nii ak nii pare nañ ci mu parce que loolu lañ seex sam frère la mu dem ma nekk sama jaam mu tourné ay affaire am nekk si affaire am mais li ma bëgg a ñaxtu mooy muy sëñ Mountakha na ma dégg xalifa sëñ Mansour Sy na ma dégg laayeen jàngu bi maa ngi woo ñëpp pour vivre nit am jàmm foofu daal laay xaar réew mi soxla ma nit jox ma dërëm nag mais nañu fight pour nit am jàmm foofu laay waxee parce que fi la ñuy bàyyi li ñuy xëccoo nii waaw mais li ñu gën a mën nag mooy dañuy gis nga ko li ñu war a wax duñ ko wax fekk lu amul benn njëriñ loo xam ne UCG la war a dem direct ñu siy xëy di ci wax li ñu war a kaas rey sunu dund gi mooy na nit am liberté ci boppam na nit am jàmm man daal jàmm laay xëcc jàmm laay ñaan maa ngi woo borom alal di woo sëriñu diine di woo xalifa généraux yëpp di wax ni sëgg beeg sigg bi dëgg la baax na mais fexe leen nit ñi xam luy njëriñam foofu laay waxee sama dernier kàddu loolu la di yeesu bu wér voilà di la bëggee yow tamit Lamp Fall Ndoye di wax ni naqar taxul nga ñëw fi waaw dund nañu ay at xamante nañ li may wax amaana lu ci bëri baatin la du lu ñuy wax ci ay télé wala ay média voilà am naa lu ma metti mooy ne état jóg sinon fajal sa boppay am de ay yàlla lañ nag moo tax ñu mën ñu bàyyi leen ñu bàyyi def leen ñu def mais bu doon avant xam-xam bi gën a si ma nii ñëw na nii wallaahi billaahi lazi laa ilaaha illallah leer na arasa kursi gis nga li waa Thiès def kooku ñu ko raw la ñuy taxawee fii mais loolu nit ñi duñu ay ginaar duñu ay mala tubaab bi ñuy sànni xeer seen dàll seen mbalit sax ñu gën julli gu bari lañ sonal léegi nit ñi ak woor gu bari ak koo gis mu lay gëmloo diine mais intérieur am dara yàlla nekkul ci xolam nañu raxas xol yi te def ci yàlla xol bu yàlla nekk doo def yenn yi xol bu leer yonent bi nekk doo def yenn yi ki fi jógee nag li ma mën a seede ci moom ku bëgg yonent bi loolu laa mën a wax ci moom man yàlla laa heure bu ñëwee daa mën nañ affronté man yonent laa loo bëgg demal ci yonent bi man ko man li may xam ci yàlla laa koy xamee waaw loolu moom sama rakk la dañ ciy waxtaan di ci weccante kàddu bu baax may teg foofu sama loxo di leen jaajëfal yéen ñi fi teewit voilà di masaw ay famem di leen wax ni metti na ba fi metti yem mais nañ gëm ni instant xëy nañ daaj ko nañ gëm ni keneen ak keneen xëy rey nañ ko adduna moom nii lay doxee rek adduna kër waraakoon la même boo ko jàppee jàpp la voilà mais nañu fexe ba deewu Aziz bi nit jaare fi am liberté ba faw ci adduna bi fépp mooy nit du mala man foofu laay waxee voilà di yeesu bu baax Lamp Fall Ndoye jërëjëfati kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal mi ngi noonu mu nekk Cheikh Matar Nguer wax dëgg yàlla ñu xam ko mu nekk nit ku baax nekk nit koo xamante ni nit ku am taalibe la ni mu waxee nii sax xëy na li xew la waaye nit ku am dal la nit ku am taalibe la ñu lay masawu di la jaale li nga xamante ni moom la ñu bokk muy sa doom bi dem di Omar Nguer di jaale tamit waa kër Aziz ndax benn kër bi la kër ñoom Aziz a ngi nii kër ñoom Omar Nguer mi ngi nii daanaka benn kër a dox seen diggante mu nekk dëj bu metti ndax ci dëju Omar ci la ñu mujjee gis Aziz mu def interview juróomi fan lañ ci teg ñu faat Aziz mu nekk lu metti gis ngeen ko ci dëju Omar bi la mujjee gis ak Aziz ak kàddu yi mu waxanteeg moom kon nag ñu leen di masawu waa kër gi ak waa koñ bi yëpp
di leen jaajëfal di ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoo fi jóge yàlla yërëm leen xare leen àjjana oyofal suuf seen kaw kon ñu leen di wax ni mbokk yi ñuy seetaan lii lañu leen indiloon mu nekk métit nekk naqar di leen jaajëfal ba beneen yoon